waaw kon bu ko defee wirdul maxuus nag mooy wird bi nga xam ne sëriñ bi suñu borom moo ko jox jaare ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jahran nga xam ne duy nelaw duy gént waaw ca sorsaara ci weeru kooru atum junni ak ñetti téeméer ak ñaar fukk ak benn ama aksasin mooy ama shahidna bi karam waaw wala ama shahidna karaman waaw nga xam ne ca la ko joxe woon bu njëkk ba muy xafiif waaw ca at ma ba mu dellu sooyee nga xam ne bi mu ko joxee ci weeru koor bésub maanaam laylatul qadri nga xam ne ñaar fukki fan ak juróom-ñaar loolu itam lu mat a ñaar leeral la sëriñ bi yoon wi daa am ñaari laylatul qadri yu bokkut fi mu ne tijaan yi bii ñuy def laylatul qadri ñaar fukki fan ak juróom-ñaar sëriñ bi da ko daan def di ko jox ci ndigal ay ñenn ci magi taalibe ñu demee ni sëñ Mbàkke Buso mu di ko màggal laylatul qadri bii ñu def itam bi soxna may tënk woon nii aw way la woo xam ne sëriñ bee ko tënkoon loolu moo tax murit gi ñaari laylatul qadri am na ci boo ci def itam baax na boo defee ñaar yëpp muy nuurun ala nuurin waaw kon bisu laylatul qadr wala laylatul qadr ci ëllëg sa te la ko sëriñ bi jot wirdul maxuus daje yonent bi te sorsaara mu jox ko te kor yi ba ñu woree nag juróomi kor ya te la ko génne jox ko taalibe yi comme ko njëkk a jox am naarub gànnaar la mooy ahmad ibnul hasan waaw addaymaani mu wayte way wu rëy dalilu man raama dalil fi wirdi cheikhina al xalil al muqaddam al jalil waaw taarixal ci wirdu wa waaw nga xam ne jox na ko am na ci koo xam ne nii xam nan ibnu Usmaan ci ahlu xalb la waaye waa madinatul munawwara la mooy dëkkuwaayam waaye xalb mooy cosaanam sëriñ bi jox na ko nga xam ne kon li Cheikh Moustapha Diop kokki di wax rek naan am nañ kon ay taalibe ndekete Medina waaye dañu dut topp rek di gëstu dañoo kiiwut koléer gi waaye am nañ fay taalibe kon ñooñu la ko njëkk a jox xam nga gànnaar dañoo gëmoon wird waaw nga xam ne turuq ya fa nekkoon tariqa ya fa jiitu tariqaay wird la sëriñ bi xam na loolu waaw moo tax li ñu doon wax léegi rek sëriñ bi bu jotul woon wird sax teewul mbiram mat waaye wird daa bokk ci tasawuf mu ngi mel ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu indiwul woon ab kaamilu alquran bi suñu borom mën na koo dimbali ba mbiram mat lépp sotti waaw waaye nag maanaam diine ak ab yonent day indib téere waaw day indib téere ba ña ko topp dañ ko war a jàng jëfe ko waaw di ko jàng di ci jaam yàlla noonu rek la ci tënk waaw kon bu ko defee waaw daal di ko jox magi taalibe ya ci murit yi nit ñu ñuul nekk nit ñu weex ñi ñëpp kenn ku ne mu jox la ten digal ne leen jël leen ko ak kattan xuzuuhu bi quwwa waaw nga xam ne da leen koo digal wa amara jamia al mutaalliqina bihi wal mutaalliqat bi isticmaalihi muddata muksihim wa muksihinna fi dunya loolu moom rëy na de nga xam ne nee na daa joxe ndigal képp ko aju ci moom ku góor ak ku jigéen ñu di ko jëfandikoo diirub ñuy sax ci àddina ñoom ñu góor ñi ak diirub ñuy sax ci àddina ñoom ñu jigéen ñi loolu kon yaakaar naa mën naa tontu sax laaju mbokk moomu doon laaj ne ndax dañ ko war a jël moom wirdu wa képp ku na ma dox de jëm ci yàlla na ma yegg na gaa ya yegge woon bëgg lu baax bëgg am la ñu am bëgg a séddu bu wér wirdu wi doo ko teg ci suuf da nga koy jël waaw ñàkk koo jël nag du génn nit ci yoon wi waaye nag dana confirmer ak taalibe waaw ci tënk murit bi jëlut wirdu bi du tegtale ne du murit mën ngaa doon a murit te doo yor wirdu wi waaye nag sag murit mën naa confirmer mën naa ñàkk confirmer waaye murit bi jël wirdul maxuus moom kooku ak muritam sikki sàkkaatuñ ca maanaam ak muritam moom confirmé wu na day confirmé loolu nee nañ sëñ Mbàkke Buso moo ko ci waxoon wax ne képp koo xam ne toog nga di def wirdul maxuus na nga xam ne sañ ngaa waat ne ci ndigal sëriñ li ngay def ni sëriñ ndigalu sëriñ bi la waaw moom da koo fonkoon lool waaw doy na ci sëkk sëriñ bi maanaam njabootam gi niñ ko fonke woon Cheikh Saalih Mbàkke mi fu ne aw na fa di jël wirdul maxuus fu ne waaw jël na ko ci sax ci ñoo xam ne ni moom moo leen kawe ci ayat ngir rek wérlu ko ngir dëgëral ko ci moom jël na ko ci sëñ Mouhamed Lamine Diop Dagana jël na ko ci sëriñ Mbàkke Buso jëlaat ko ci nee nañ sëñ Mbàkke Dabasaar moom maam Cerno Birahim nga xam ne sëñ Saalih moo ko kawe ci ayat daa mel ni lépp ngir xam wirdul maxuus njabootu sëriñ bi ñëpp ko daan jëfandikoo ba ci jigéen ñi dañ ko daan jëfandikoo
boole ko xasida yi boole ko alquran ndax lépp sëriñ bee te dab ndi ngërëmul sëriñ bi damay faral di wax ne maanaam sëriñ bi moomu sëriñ biir la sëriñ bi amut moroom waaye daa amut ay taalibeem ci buñ ko sañee wax waaw xëy na yu njëkk ya waaye ci ñu mujj ñi daa mel ni da ci amuti taalibeem ndax dese nañu lu bari waaw sëriñ bi wirdu yi mu doon dajale du daa bëggoon wirdu rek déedéet yàllaa taxoon mu di ko dajale ak yegg ak jëm ci yàlla rek waaw kon ñun itam daa mel ni li tax ñu topp sëriñ bi du jëm nii rek ñu gis ko ñu topp ko mel ni topp garab déedéet waaye daa am luñ bëgg muy yegg ci yàlla ak am ngërëmul suñ borom waaw fa mu jaar nag ba am ko foofa rek lañ jaaral buñ fa jaaree rek am ko waaw lépp nag yitte la rabbi asxaabaka bil himma ja ko yonent bi njëkk a wax ba muy wooteem ba loolu rek moo fi nekk ba léegi yitte nag du bàyyi dara damay faral di wax ne sëriñ bi wirdu wi lim ci digle lépp ci ay ngëneel bari na nee na ku ko taqoo ak sart ya di nga am saada àddina ak alaxira saada daari ni gi ñëpp bëgg di nga ko am say xéewal dana yomb ci yow lool da nga mucc ci saytaane da nga mucc ci xisaab àddina ak alaxira da nga doon ab jullit dëgg muminan musliman muhsinan da nga ko doon da nga dugg àjjana ci lu dul xisaab maanaam lam ci digle lépp di lu bari lool ak ci ay njëriñ dem ba ñaanal ñi nga xam ne ñoo ko yoree ñoo koy jëfandikoo waktub li man axasa wirdi yaa karim mustamilan bihi sawaban la yarim ci xasidaag wadudu kulli abadan bil wuddi mel ni nee nañu bi mu bindee maanaam minanul baaxil xadim dane moom digganteem ak boromam la ci niñ ko nettalee mel ni yaakaar naa suñ moor jaara la wala murit yi ne ko ñun nag ana suñu gos suñu xasida ana mu kon li nga ñu jagleel ñun mu ne mu daal di bind wadudu kulli abadan bil wuddi wadudu googu ca lay wax ca biir naan yow suñu borom sama wirdu wi nga xam ne moom nga ma jagleel maag sama ñooñ ku ko jël na nga ko defal yoolu àddina ak àllaaxira bu dakk mukk waktub li man axada wirdi yaa karim mustamilan bihi sawaban laa yarim mel ni bañ ne ko maanaam ñan ñoo jël sa wird dane ca la ni murit yi sama taalibe yi kon yaakaaroon na ci ñun ne dinañ jël wirdu bi jëfandikoo kon buñ tas yaakaaram foofu buñ ci tas yaakaaram ñun la am ci ay taalibe ñun la am ci ay taalibe moom sëriñ bi nañ ko mat ay taalibe moo tax mu ne yaa rabbi yaj'alil muridina maa loolu sama déggin rek la waaye teg ni sëñ bi toftale ñaari bayt yi ñun taqaloo loolu laa ci jànge moo tax mu ne yaa rabbi yaj'alil muridina maa fi xisnikal xasini wa shamlaj maa na nga duggal mboolem maanaam murid yi ci sa tata ju ñoŋ ji nii xëy na tata ju ñoŋ ji mën na di wirdu wi la ciy junj te nga dajale seen mbooloo ñëpp nekk benn kon gis nga sëriñ bi ni mu bëggee woon wirdu wi dem bay ñaan wajaal shuyuxi wa awraadi ma'i abadan ilal jinaani wa bisluk anfa subuli samay sëriñ ñi mu ci doon junj léegi rek ci yonent bi ak aqtaab yi ngir ak toroxla moom sëriñ bi ak ay awraadam muy wirdu bi ñu wirdu xaadir ak sadali tayjaani ak wirdul maxuus mu ne nag ma boolek wirdu yooyu ak sëriñ soosu ba àjjana ba àjjana te nag ma sóob yoon wi gën a jub loolu itam danañ ci dégg ne wirdu kat xëy na moom lay junj foofu wala awraad yi ne yoon yi gën a jub jëm ci yàlla mooy loolu noonu ba bisluk anfaa subuli yoon yi gën a am njëriñ kon daal gis nga sëriñ beeg wirdu wirdu maxuusam bii nag gis nga njëriñam ak ab atteem liñ ci wax léegi nekk na loo xam ne daanaka rek da nga mën ne lu war la ci taalibe bu ne bu ko mën a jëfandikoo nga dogu ci di ko jëfandikoo naka noonu itam sëriñ bi dafa bari yërmande raxma la yërmande la dem na ba xam naa yërmandeem ci njaarim fanam yu mujj nga xam ne xam naa gis na ne ñenn am na ci taalibe ñoo xam ne lompoñ nanu néew nañu doole wala jànguñu duñ mën a jàng wirdul maxuus mu ne fukki lixlaas ak ñaar képp koo xam ne nii maa ngi leen digal yéen murid yi yéen ñi maa ngi ci jox izn képp koo xam ne maanaam yoroon nga wird nga boole ko ci ku yorul woon wird na nga ko jàpp moom fukki lixlaas ak ñaar ngir yërmandeem rek sëriñ bi yërmande kese la kon wird doy na ci sëkk ci soññee li ci kilifa ci ñenn ci magi taalibe yi bind a way yaakaar naa ma jumul sëñ Musaa Ka lay doon ci jasaawu sakur jéeri ji maa leerul lool nag ndax gëj naa ko nafar ab yaat yu am solo am na ci tënk wirdul maxuus bi ko sëriñ bi jote ak ni ko taalibe bi war a jàppe ak bandayo la yore mu ne foofee ca sor saara la jote maxuus wirdu sëriñ Tuuba wax doole mooy xuus
bi waasiti rasuli indallahi mu jox ko Cheikh Bamba bi iznillahi ngëb ko te soobu lef ma yaa labibu doy na la sëkk daaba moo raw ceebu ngëb ko subaak ngoon soo bëggee maqaama ak i ngërëm keroog bésub xiyaama mu ne dara jarul ca yow ci yow murit bi di ko faat dara jarul ci yow murit bi di ko faat waaw waaw mu ne xamal ne mbaa nik la sëriñ bi moo ko faat maanaam soow la mu sell mu far mu neex mu mel na soow ma war a mel nga xam ne sëriñ bi moo ko woyal defar ko ba mu jekk mu indil ko taalibe yi nga am naan gisee ci des waaw la sëñ Muntaxa doon wax rek nag ne Cheikh Muntaxa yàlla na fi yàgg téwér di wax ne sëriñ bi moom maanaam mën nañ ne góobal nañu walal nañu soqal nañu maanaam tay na def na lépp ba nga xam ne lekk kese ci des mu ne nag sax nag kenn ku ne war nga ko mënal sa bopp waaw doy na ci sëkk wirdu waa kër sëriñ bi dañ cee soññe woon sëñ Saalix Mbàkke ca njërmandem ga ak ca bëggal ñi ñëpp lu baax dem na ba ñetti siixa la am na xafiif am kaamil bi wala ñu ko tuddee ak mal yenn saay ci weeru gàmmo la ko jot ca at ma ba mu dellusee ci ama baksasin ama shahidna bi karam mooy 1322 waaw 1322 junni ak ñetti téeméer ak ñaar fukk ak ñaar ca guddee gàmmo ga ca weeru gàmmo ga ca la ko sëriñ bi jot moom ak mal boobu ñu naan ko kaamil waaw xaatim bi moom nee nañu njaareem la ko jote waaw sëñ Saalix demoon na ba boole yëpp di ko jëfandikoo nga xam ne daa mel ni tawar sax ko ca mu jot niñ koy nettalee ba Cheikh Mouhamadou Fadil moo ko ca kiyaatoon pour mu jël benn bi rek di ko jëfandikoo waaw nga xam ne daana ko joxe waaw am na kuñ ko mas a jote koo xam ne ci moom la ko jote moom sëñ Saalix nga xam ne ci yërmandem nga ci sart yi ci nekk nga xam ne daa mel ni seytaane daa dugg ci diggante boobu ne ku ko bëgg a jël rek mu ne la manoo charti kat yow kat ab waxambaane nga yaa ngi amagoo soxna faw ngay xool ci soxna yi waaw wala amagoo ñaareel am na yoo xam ne nii faw nga déedéet saytaane yooyu mbiru saytaane la yooyu bu mu la tee jël wirdul maxuus sëñ Saalix nee nañ daa am ku ñëwoon ci moom ne ko maanaam ku man sarti yëpp nag mu ne ko mu jël ko tey def yam ca man waaw ba muy te yéene matale sarti yi waaw gis nga yërmande waaw sart yi ci mënta ñàkk ci ay sart mooy yi ñuy tudd